Baye Jibi bi la yoon nag laaj ko ci li nga xam ne moom mooy mandarga yi ab sufi bu ko mate sëkk waaw les caractères d'un sufi lan la. macha allah jërëjëf sëñ Pape Maguette loolu moom daanaka dañuy tànk ci jaaru sëriñ bi gànnaar ak mandarga yi mu wax ne képp kuy romb sëñ Modou Lo Dagana dugg gànnaar rek na ko am te yooyu yëpp dafay dugg ci melokaanu suufiyanke ndax lu mat a leeral la te léeg-léeg mën naa xaw a tumuranke buñ nee tasawuf rek ba dugal baatu tariixa mën nañ ne suufiyanke day daal di dugg léeg-léeg nag dañ koy faral di jombaloo suñu bopp yaakaar ne tasawuf moom xëy na mag ña démb ñoo ko waroon a dund waaye Sëñ Tuubaa dafa wax ci Masaalikul Jinaan ne ama tasawufu fa fardu ayni la dal Gazaali bi duni may ni Sëñ Tuubaa nee na tasawuf faratay jëmm la maanaam jëmm ju nekk dafa nekk loo war a dund ndax tasawuf gi moo lay dimbali ba sa jaamu yàlla mën a sell ndax jaamu gi lu mu bari bari bu sellul rek day mel ne suñu borom amu ci soxla téere bi Sëñ Tuubaa jàngale nag melow suufiyanke mooy Masaalikul Jinaan wax ci biir ne wal xaasilu suufiyu aalimun amil bi ilmihi xaqiqatan walam yamir fa saara saafiyan min al akdaari mumtali al xalba min al afkaari munqati an li rabbihi min al bashar musawiyan dinaar ayni bil madar Sëñ Tuubaa dane li am mooy dëggi suuf yi day nekk borom xam-xam day mel ni kii woote woone tasawuf lay dund kooku mënta nekk jaahil ndax faaw da ngay xam sa borom boo xamee sa borom mën koo wéetal xam sa borom lim digle mën koo jëfee jëfe gi it doo ci rax sa bakkan moo tax mu ne du ca jengal dara amul lenn loo xam ne sa borom dala koy digal nga xool nam dëppook sa bakkan nga jëfe ko noona moo tax Cheikh Ahmed Tidiane Chérif daan wax ne tasawuf mooy ngay jaamoo yàlla xëy su yardaa laa xëy su tardaa da ngay jaamu yàlla ni ko suñu borom gërëmee waaye déet yow ni nga ko gërëmee bari na koo xam ne na muy jaamoo yàlla daanaka moo ko xalaatal boppam yaakaar ne nii la rek te xëy na du noonu waaye tasawuf dëgg-dëgg boo koy dund da ngay xool ni ko suñu borom gërëmee nga defe ko nii moo tax Sëñ Tuubaa ne walam yamil maanaam doo ci jengal dara loo xam ne sa bakkan képp tax nga di ko jëfee mu teg ci ne bu fekkee def nga loolu te dund ko nee na fa saara saafiyan min al akdaari kooku dafay mujj nekk koo xam ne dafay set wecc ci lépp loo xam ne nax-nax la moo tax tasawuf léeg-léeg ñi koy jam naan suufiyanke yi nangam sàngam ñàkk xam la rek waaye tasawuf mën nga ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu ko taxoon a jóg ndax bu installé utama makarimal axlaaq yonent bi ne dañ maa yónni ngir mu mottali jikko yi te benn borom xam-xam wax na ne ku la dolli ci tasawuf mooy ki la dolli ci jikko ku la dolli ci jikko dolli na la ci tasawuf moo tax tasawuf daanaka du ay yëngu waaye tasawuf pas-pasu biir la xol bu laab la xol bu sell la boo xam ne doo ci fekk kañaan doo ci fekk rëy doo ci fekk ngistal doo ci fekk bokkaale yàlla te yii bu génnee sa xol da mu jural la mbooleem makaarimal axlaaq ngay wéetal sa borom moo tax mu ne fa saara saafiyan min al akdaari nëx-nëx yi da ngay mujj set ca wecc doo rëy doo añaan doo soxor doo ngistal doo won sa jëf ku dul sa borom subhanahu wa taala moo tax mu ne boo sellalee rek te jëfee li nga xam dafay daal di génnee nëx-nëx yi alal it du la tax a def dara alal it du la tax a wax dara daanaka suuf ak alal ngay yemale loolu mooy kenn du soppi sa yitte kenn du la sawarloo dara gërëmal yàlla gi nga teg ci sa wet di ko dund moo dal Sëñ Tuubaa bi ñu naan bëggul wurus bëggul xaalis faariwul nag ak doom gilee ma kii seetam la daal jox naari gànnaari xam naa loolu moom day dal sëñ bi foofu te moo ko wax mu ne musawiyan dinaara ayni bil madar waaw daanaka nee na alal ji lu mu bari moom lay yemale woogu suuf rek ndax xam ne li am solo mooy xol bu laab xol bu sell moom la yàlla soxla ci nit wërsëg it yàlla ko yor su boobaa di nga ci am sago xaalis du soppi sa yitte pas-pas bu dul luy jur ngërëmal yàlla du nekk saw doxin mu teg ci ne munqati an li rabbihi min al bashar dafay nekk koo xam ne dafay daggoog mbindee fi dëgmal boromam ndax koo gis muy ngisal rek daa am keneen kum gis di ko woon jëfam fàtte yàlla moo tax ngay julli ngir nit ñi ne moom da jaamukatu yàlla la fekk ne dafa waroon julli ngir yàlla dafa waroon di tudd yàlla ngir yàlla dafa waroon di koor ngir yàlla waaye woor ngir gaayee woor nga woorandoog ñoom ndax xëy na boo woorul ñu sikk la loolu day mel ni dese naa seetlu ba léegi dañuy wax ne rabiatul adawiya mas naa génn yor safara ak ndox di daw ñu ne ko foo jëm mu ne safara si la bëgg a taalee àjjana ndox mi it mu wis ko ci sawara fay su ko defee nit ñi jaamu yàlla ngir jëm yàlla duñ jaamu yàlla ngir bëgg àjjana duñ jaamu yàlla ngir ragal sawara waaye dañuy jaamu yàlla ngir jëm yàlla moo tax mu ne suufiyanke bi pire dafay daggoog mbindee fii yittewul seen dara taxu koo jóg waaye nag boromam la dégmal moo tax mu ne dafay daggoog ñoom mun xati an li rabbihi min al bashar loolu dafa naa dal na sëñ Muntaxa mi nga xam ne bu yàggul rek li fi xew da ngay gis li mu génneegul ci ay millions ba mu toogee léegi mën naa sax ay milliards def ko ci nit ñi te séntuwu ci dara xoolal ko mel ni sëñ Saliou nga xam ne danaa toog nga gis ay xale jël ay xaalis di ko foog yoo xam ne nii mu mel ne
ñoom ñaar daal xam naa ne. xam nga nit moom. waaw bu nee jàkk boromam ci lépp lu mën a doon. du gis leneen su boobaa lu baax rek lay def. lu baax rek lay man yow boo amoon safaan ba lebal ko loolu laay faral dama ne tasawuf ki koy dund dëgg-dëgg nit ki bu ko yàlla natoo safaan ba mu jëflante kook yow day fekk nga am ko mën ko koo delloo waaye da nga ko dul am mooy fa saara saafiyan minal akdaar yi da ngay mujj jeex takk ci lépp loo xam ne nax-nax la moom bu ko yàlla natoo nax-nax ba mu jëflante kook yow amoo nax-nax goo koy delloo doone ci fayantoog yi demee noonu ak déedéet moo tax ñu ne bu la mbéjee ci lex bi da nga koy delloo beneen bi na ko dollil fii doo fayantoo moo tax suñu toit daan na ko wax waaw ay fayantoog yu ci bare ba da nga ciy daal di set ndax da ngaa set ci nax-nax mu teg ci ne kal ardi nee na dafay mel ni suuf yurma fawqaha kullu xabix wala turi min badniha ilal madix suuf gis nga kaw gi mën nañ cee jóori mbalit waaye yaa ko ci jóor rek boo wàq woon da ngay fekk mu set wecc sëñ Tuubaa nee na suuf yaa ngi bàngoo mën ngaa xas bëggut dara dana torox dana nangam day wird day nangam li ne nga yekk ko ci kawam yaa ko ci yekk rek waaye newu fa nee na boo wàq woon xool xel mi di nga xam ne lu xalaat rek lay xalaat boo xooloon xol bi di nga xam ne xol bu sellu lay xol boo xam ne lu baax rek lay yéene nee na suuf yaa ngi baa ngi nii mu ne yetta uhal karimu wala imu wal barru wal ansi wa tasadib gis nga suuf ku baax dina ci dox ku bon dina ci dox waaye mu ne tegg rek du wane na ku baaxee dox mu am nu muy mel du wane na ku bonee dox mu am ku mel déedéet ma nga ne tegg rek ku baax yi joggi ku bon jog waaye moom mu ne tegg mooy baax na baax boo xam ne wuy wi sukk ci ronam ak wàllu wi sukk ci ronam la yemale kenn ku ne mbaax gi mu yor moom lay jëflante attan ku ne xajoo ku ne lay attan ku ne lay xajoo te loolu buñ ko waxee ci melokaan yi rek boo xoolee suñu mag ñi suñu sëriñ si suñu kilifa yi loolu ngay daal di gis mu ne waka saxaabi waka xatarin maa yi fi zilli wasa bila istisna yi nee na dafay mel ni niir mooy nuage bu roose jotee du xalaat ne fii géej la de ba du fa roose an kay day taw ci géej gi bu dee jéeri gi du xalaat ne fii daa taa de Kër Masaar sot nañ loolu ci mbënd mi nangam ak nangam fii la ko boromam jox ndigal ngir mu wàccee fa ndox mi fa la koy wàccee fii la ko yàlla ne keral mu ker foofa mu ne bu ker jotee niir fa muy ker mooy fa ko yàlla kerloo bu taw jotee fa ko yàlla tawloo képp lay taw mu ne suufiyanke noonu lay mel ndigalu yàlla jib na jëfe rek mooy li mu wax ci tukki gi moo xam njëkk tukki gu njëkk gi la wala ñaareel bi ndigalu boromam la ci sëñ Tuubaa yi déglu képp bu ndigal xasee ba dugg rek keneen ku ko mën a gàllankoor ci jëfe ndigal li du am moo tax ba mu yëgee ne Cheikh Sidi buy tukki wala maanaam buy tuxi ci barab jur ga lay topp moom du loolu du pas-pasam te loolu lu am solo la kilifa doo ko rusee ba mu yóbbu la ci loo xam ne yow méngoowul ak sa mbir du sa pas-pas te loolu mën nañ ko jànge ci sëñ Tuubaa li ñuy daanale am na naar boo xam ne ci tukki bi ñu koy wax naaj yi daanaka dafa ñëw jébbalu ci sëriñ bi ci gànnaar fekk ne bakkanu sëñ bi ko tax a jóg waaw bakkanu sëñ bi ko tax a jóg sëñ bi dénk koy baat dénk ko saaru yaasin nit ki koo xam ne dafa jébbalu ci yow ngir defar rek nga teg ko ci boobu sëñ bi xam na pexeem bayit yam ko dénk koo seetantal rek xam ne sëñ bi xam na pexeem noonu la ko defee ba am xayma guñ doon yeesalal sëñ bi ci néeg bu yees sëñ bi daloo ko moo xam ne pexeem mën naa matee fii ak guddi la jóg fekk sëñ bi ci néeg bi xam na fa sëñ bi doon denc jaaseen sëñ mat la mu jóg dagal mi ngi koy netti ci waaw na di nee na mu fekk ko ca mbar ma bucc ko mu xool nan lay def ba jëkku sëñ bi fekk na am na ku nekkoon lu ñu wax ne tasawuf da cee bokk di jaamu yàlla guddi gis nga la mu wax ci mandarga ya koo xam ne day jaamu yàlla guddi am ku nekkoon ca jàkka ji gis na naar bi muy romb ñu koy wax Omar Fallati ca la xam sëñ Mouhamad Lamine Niang mi nga xam ne moo yoroon mbiri biiru sëriñ bi ci la ko wax ne am naa ku ma gis muy dugg ci néeg sëñ bi mu duggee ci biir néeg bi fekk na naar bi yëkkati jaasi ji di xool nu muy def ba jekku sëñ bi far jaas bi lonku ci xayma bi mu daal di wadd ci kawam waaye gis nga bi ko sëñ Tuubaa yéegee daanaka dana bu dara jib daa mel ni dara xew mooy li ma wax sànq ci suufiyanke boo sàgganee ba am du la yàlla nattoo ci mbon yow la ko yàlla nattoo boo ko lebalee moom mbon gum lay delloo du ko am sëñ bi dara la bu dara jib na mel ni deful dara am mbooloo mu doon tàggoo mu daal di boole naar ba mbooloo moom ne leen bu ngeen demee ba xomaak na ngeen ko fa bàyyi su ko defee naar boobu sëñ mat la mu jóg dagane mu nekk di taarix bii nee na dox na ci Cees ba dajeeg moom xam ne naar baa ngi moo doon jéem nangam ak nangam ci sëriñ bi te boobu mi ngi ànd ak mbooloo ci taalibe yi xam na ne bu nee naar baa ngi nii rek danañ ko rey waaye xam nga lu mu ci teg nee na su ko defoon ànd jikkoy sëriñ bi su boobaa lan la jàngee ci sëñ Tuubaa ku sëñ Tuubaa jéggal ko rek ku sëñ Tuubaa suturaal ko rek te loolu dafa bokk ci jikkoy mbaax moo tax sëñ bi li mën a jàngee ci moom kéemaan jaar-jaaram tuwarkala moo tax sëñ Omar ñu ngi koy sant bu baax ci ni ñu leeralee ci tukki bi te loolu yëpp luy wane ne taalibe daal am nañ kilifa goo xam ne mat na kilifa ci jikkoom ci bëgg yàllaam bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam benn waaye bi mu ne ko bu yàlla jàll yonent bi sëñ Tuubaa dana ko ñooñu buñ jàllee duñ la fa bàyyi nga di ma macha allah